بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. mbokk jullit yi, jaamu yàlla yi, ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala suñu borom di sàkku ci moom yàlla subhaanahu wa taala ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu mbon mboni bakkan, di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu ñaaw teefi jëf, di wax ne képp ku yàlla subhaanahu wa taala jubal amul lenn lu la mën a dëngal, waaye ku yàlla subhaanahu wa taala dëngal ci maanu teem amul lenn lu la mën a jubal. di seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhaanahu wa taala moom rek, duñ ko boole ak leneen, kenn du ko bokkaale ak leneen. waaye di seede ne kii di Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, yonent bi yàlla la, yàlla moo ko yónni. ginnaaw loolu mbokk yi, ñoo ngi dellu si di continuer suñu waxtaan keppaaru koor ci weeru koor wi, muy di firi ak a leeral majalisu shahru ramadanul mubarak, muy jataayu weeru koor bu suñu cheikh Saalih al Fawzaan yàlla na ko yàlla wattu. tey muy jataayu fukkeel bi ak juróom-ñett tombeek guddig alxamis di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. qala allahu subhanahu wa ta'ala: shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. cheikh bi commencé jataayu tayam bi comme nim ko baaxoo di sant yàlla subhanahu wa ta'ala mi borom jaam yépp, aka julli aka selmal ci suñu yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem saxaaba yi àndoon ak moom. cheikh bi jataayu tay bi mu jëmale ko ci jagoo gi nga xamante ne nii lii di alquran am na ko ak jagoo ci weeru koor wi, ak ngëneel goo xamante ne nii am na ko ñu koy jàng alquran ci weeru sell wi. cheikh bu ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranul karim: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. nee na yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran naan weeru koor wi nga xamante ne nii ci laa wàcc alquranul karim mu nekk ak njub ñeel nit ñi, waaye nekk ay leer, nekk loo xamante ne nii luy tàggale li nga xamante ne moom mooy dëgg ak neen la, te mooy alquran maa ngi ko wàccee ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor. cheikh mu ne madaxa allahu hada alchahr, chahru ramadan, li annahu anzala fihi alquran wa hada tashrifun lahu wa taadimun li hada alchahr. cheikh bi ne yàlla subhanahu wa taala moo ngi tagg weeru tedd wi di weeru koor ndaxte ci la wàcce lii nga xamante ne moom mooy alquran, te loolu ak tedd nga la ak màggal lii nga xamante ne moom mooy weeru sell wi di weeru koor. anna allaha anzala fihi alquran alkarim, fa min xasaisi hada alchahr anna allaha anzala fihi alquran alkarim fa huwa chahru alquran. cheikh bi mu ne te yàlla subhanahu wa taala lii di alquran di waxu yàlla subhanahu wa taala da ko wàcce ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor, mu nekk jagoo gu rëy goo xamante ne ni weeru koor jagoo na ko, te mooy yàlla subhanahu wa taala lii di téere bi gën a màgg ci téere yi mu wàcce te mooy alquranul karim ci weeru koor la ko wàcce. kon lii di weeru koor weeru alquran la, bimaana anna almuslimin yuqbiluuna ala tilawati alquran fi hada alchahr. jullit ñi lii di weeru koor dañuy jublu di jàng li nga xamante ne moom mooy alquran, di ko saxoo di ko liir ak a jàng ci weeru koor wi, sawaun kaanu yajiduuna alqiraa aw yatahajjuunaha. cheikh bi mu ne te moo xam jullit ñooñu ñu mën na jàng alquran lañ wala ñoo xamante ne dañuy ijji, dañuy jéem ngir mën a jàng. cheikh bi mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam: almaahiru bilquran maa alsafara alkiram albarara, yaani almalaika. cheikh bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne ñi nga xamante ne yàlla mën noo leen alquran, ñu aay ci alquran di ko jàng normal, ñooñu ëllëg seen martaba ak seen manzila
mooy yàlla subhanahu wa taala da leen di boole ak malaaka yu baax yu tedd ya ñooñu leen yàlla subhanahu wa taala di booleel ñooy bokk manzila walladi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaaq lahu ajran cheikh mu ne waaye ki nga xamante ne nii day jàng alquran am ci ay jafañ-jafañ di jàng ijji waaye mi ngi jéem ngir mën a jàng liir alquran waaye lu jafe ci moom nen kooku yàlla subhanahu wa taala ñaari fay la koy fay yàlla subhanahu wa taala dina ko fay pay goo xamante ne nii mooy jéem gi mu jéem a jàng te mu ngi am coono ngir liir ak ngir ijji ngir jàng arafi alquran alkarim yàlla subhanahu wa taala dina ko fay ci loolu waaye yàlla subhanahu wa taala dina ko fay fayu koo xamante ne ni moom moo jàng alquran rawatina ci weeru tedd wii nii ci kémtalaay kàttanam wa laysa bi laazimin annaka taxfadu alquran kullahu cheikh mu ne nekkul loo xamante ne ni farata la wala lu warlu la wala laazim la julit bi mokkal alquran lépp bal taqra ma taxfad walaw juz'an cheikh mu ne même li nga xamante ne na nga ko mokkal bu fekkoon ne benn juzu la muy benn xaaj la ci alquran alkarim nga mokkal ko dee ko baamtu aw suwaran turaddiduha nee na même bu fekkee nga jël ay saar nga koy baamtu di ko jàng di ko baamtu di nga am yool fa takunu qad qara'ta alquran cheikh bi nee na dina dëggu ci yow ne yow jàng alquran ida qara'ta ma taxfad wa radattahu faqad qara'ta alquran fi hada ash-shahr cheikh bi nee na nit ki bu lim mokkal su ko doon baamtu di ko jàng di ko baamtu nee na bu boobaa bokk nga ci ñi nga xamante ne ni jàng nañ alquran ci weeru tedd wi fa lidalik fa laka bi dalika al ajr wa thawab inda allahi azza wa jal te loolu yàlla subhanahu wa taala da lay ci bindal tuyaaba ak pay gu rëy rëy goo xam ne yàlla subhanahu wa taala dina la ko dencal ëllëg fa ala al muslim an yuksira min tilawati al quran fi hada ash-shahr cheikh mu ne li war jullit bi muy mu bëri li muy jàng alquran ci weer wi sawaan qara'ahu an dhahri qalb xifdan aw qara'ahu min al mushaf cheikh bi moo nee na moo xam ki nga xam ne dafa mokkal alquran di ko jàng ci xelam bu toogee di jàng ci xelam ak ci mokkalam wala mu jël kaamil di jàng alquran te cheikh bi mu ne nga jël kaamil di jàng moo ëpp yool loolu moo gën ki nga xamante ne nii da koy jàng ci xelam ku ko mokkal di ko jàngal ci xelam ndax ki koy jàng ci kaamil mi ngi jaamu yàlla di xool li nga xamante ne moom mooy kaamil bi waaye ki nga xamante ne nii da ko mokkal ci xelam baax na waaye boo jëlee kaamil mooy ëpp yool te moo nekk li gën li anna alladi yaqra'u fi lmushaf yanzuru fi l ayat wa yatamasha maa alkitab walxuruf wa yakunu dalika adaa li tadabbur wa xudur alqalb cheikh mu ne ki nga xam ne dafa yor kaamil di jàng di xool aaya yi di xool araf yi di topp araf yi di ànd ak araf yi ak aaya yi kooku moom mooy ëpp ak settantal ci li muy jàng waaye ak teewlu moom moo koy ëpp wa ala almuslim an yaqra ma yaxfadahu aw yuxsinu qiraatahu wa in kaana suwaran nee na jullit bi na jàng li nga xamante ne mokkal na ko wala li mu xam ne mokkalu ko waaye même bu fekkee ne ay saar la wala ay xaaj yoo xamante ne moom la mokkal mu koy baamtu di ko jàng ci weeru ko di ko baamtu bu boobaa dina bokk ci ñi nga xamante ne ni jàng nañ alquran ci weeru koor weeru selwi كان العلماء من السلف الصالح ومن جاء بعدهم إذا دخل شهر رمضان تركوا مجالس العلم وتدريس العلم والحلقات وأحضروا المصاحف وأقبلوا على تلاوة القرآن شايف إن ñenn gaa yi jiitu ci ak mbaax te mooy salafu saalix te mooy ñeent bi saa sallam yoroon muy saxaaba yi ak ña ca topp ak ña ca toppaat ak képp ku jaar ci seen yoon te mooy ñi jiitu woon ci ak mbaax nekk ci sunna ñooñu cheikh bi nee bu weeru koor masaani ñëw nga xam ne dañ daan am ay jataayu xam-xam di jàngale ay buntu ci xam-xam nee na bu weeru koor masaani ñëw dañuy arrêté dagg loolu nga xamante ne moom mooy jàngale yooyu daal di jublu ci li nga xam ne moom mooy alquran kon ñooñu nga xamante ne moom mooy salafu saalih muy les prédécesseurs bu weeru koor ñëwoon dañuy bàyyi seen jàngale yi ñu daan jàngale waaye jublu ci li nga xamante ne moom mooy alquran jublu ci kaamil di jàng li nga xam ne moom mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala wa kanat ummu almuminin aisha radiyallahu anha taqra'u alquran min almushaf ila an yaglibaha annawm fa ida galabaha annawm naamat radiyallahu anha nee na suñu yaay aisha di ndeyi jullit ñëpp yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala gërëm nee na daf daan jànge li nga xamante moom mooy kaamil moom la ëpp lu mu daan jànge alquranul karim nee na ci la daan jànge su ko nelaw dabee ba not ko nee na mu daal di nelaw daal di teg li nga xamante ne moom mooy kaamil bi nee na waaye lu ëpp lu mu daan jànge mooy kaamil la daan jànge muy Aïcha nee na alxaasil an al muslim yaxrisu ala tilawati alquran cheikh bi mu ne li nga xamante ne moom moo war mooy jullit bi moom dafa war a xër di jàng li nga xamante moom mooy alquran ci weeru sell wi di weeru koor li annahu shahru alquran wa yukthiru wa yuraddidu ma yuxsinu qiraatu ndaxte lii di weeru koor moom mooy weeru alquran ci la yàlla wàcc alquran
jullit bi dafa war di bari lu muy jàng alquran ak di baamtu lii nga xamante ne ni mën na ko ci alquran mu koy jàng aw njànginam ca loola rafet na mu koy jàng di ko baamtu wa fi lxadis man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu xasana walxasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif laam miim xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis naan képp ku jàng benn araf ci alquran ci téere yàlla bi yàlla subhanahu wa taala bindal na la ci benn tuyaaba te benn tuyaaba bu nekk yàlla dina la ko defal fukk yu mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxuma alif laam miim araf la te mooy alif laam miim nee na loolu du araf bal alif laam miim ay araf yu bëri la nee na alif laam miim du araf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alif laam miim du xaraf waaye alif araf la laam araf la miim araf la kon nga xool ne jullit bi bis boo jàngee alquran xool nga jàng alif laam miim ñaata tuyaaba moo la ci fekk yàlla na la ci bindal fanweeri tuyaaba ci ñetti araf yooyu noonu kon jaam bi warul sànq ngëneel yu rëy yooyu yàlla subhanahu wa taala def ci jàng alquran kullu xarfin bi ashri xasanatin wal xasana bi ashri amthaliha cheikh bi mu ne benn araf bu nekk fukki tuyaaba yi ko yàlla subhanahu wa taala di weccee ko ila 700 daaf fukk yu nekk dina dem ba wecceeku ba ci juróom-ñaar téeméer ci li nga xamante ne moom mooy ay tuyaaba fa hada fadlun azim ngëneel lu rëy la jaam bi muy jàng alquran wa qad qaala sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man taallama alqurana wa allama nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne ki gën ci yéen muy kiy jàng alquran di ko jàngale falladi yuxafidu alquran falladi yaxfadu alquran aw yuxafidu shay'an minhu aw xatta law lam yaxfadhu wa innama yaqra'uhu min almushaf alayhi an yuallima alquran yuallima annaas alquran cheikh bi mu ne ki nga xamante ne ni mokkal na lenn ci alquran wala mokkal na alquran lépp wala li mokkal sax bëriwul nee na li ko war mooy muy jàppale jaamu yàlla yi di leen wan ak a jàngal lii nga xamante ne moom mooy alquran ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alquran wa allama li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën ci yéen mooy ku jàng alquran te di ko jàngale dalla ala annahu matlubun min almuslim an yuallima alquran liman laa yaarif cheikh bi nee na loolu dañ ciy jëlee ne dañoo sàkk ci jullit bi mu jàngale lii di alquran ci koo xamante ne xamu ko walaw suwaran même bu fekkoon ne ay saar la walaw ajzaan même bu fekkee ne ay xaaj nga koy jàngal yuallimuha liman laa yuxsinu alqiraa da ko war a jàngal kii nga xamante ne nii mënul liir alquran bu baax wala mënul jàng alquran bu baax yakunu qad xasala ala hada alfadl alazim te bu defee loolu dina am ngëneel lu rëy loolu yàlla subhanahu wa taala dencal ki nga xamante ne moom mooy jàngale alquran ak di ko jàngale wa hadihi alxayriya cheikh bi nee na ngëneel googu ak ngënte googu yakunu daaxilan fi xawlihi sallallahu alayhi wa sallam te ki nga xamante ne moom moo xam tuuti ci alquran di ko jàngale dina am ngëneel lu rëy loolu nga xamante ne moom la yonent saa sallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale wa laysa dalika qaasiran ala rijal bal nisa aydan tudarrisu alquran cheikh bi nee na loolu yàlla tënk ko ci góor ñi kese nee na même jigéen ñi ku ci tane sa moromu jigéen da nga kaa war a jàngal sa moromu jigéen nekkul góor ñi rek la yàlla waxal foofu waaye cheikh bi nee na même jigéen soo xamee alquran da ngaa war a dem jàngal ñi nga xamante ne xamuñu ko xayrukum man taallama alqurana wa allama cheikh bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale fal mar'atu allati taallama alquran wa tuallimu alquran wa tudarrisuhu linnisa walbanat taxsul ala hadihi alxayriya taxrisu almara ala ahli baytiha wa ala banatiha wa tuallimuhum alquran cheikh bi nee na jigéen gi nga xamante ne ni jàng na alquran di ko jàngale di ko jàngal yeneen jigéen ñi yàlla subhanahu wa taala dina ko dugal ci ngëneel yooyu nee na te li war jigéen moom mooy mu xir di jàngal waa këram di jàngal ay doomam di jàngal doomam yu jigéen ak doomam yu góor ak ñi nga xamante ne jigéen nañ ko nee na loolu lu war la ci jigéen mu leen di gindi ak di leen corriger li nga xamante ne moom mooy seen jàng alquran waaye di leen jàngal ba ñu mën alquran aw ma taarif aw taxfad min alquran tuallimuhu li ahli baytiha li mu jot a jàng mu néew a kës bëri mu koy jàngal waa këram li banatiha moo xam ay doomam yu jigéen la wala ay doomam yu góor li fi baytiha min annisa ak mbooleem ñi nga xamante ne nekk nañ ca këram ci ay jigéen daf leen a war a jàppale ci li nga xam ne moom ay alquran li taxsula ala hada al ajr al azim ndax mu am pay gu rëy googu nga xamante ni yàlla dig na ko kii jàngale alquran wa hada al xayr al kathir ak yiw wu yaatu woowu fa hada fihi al xirs ala taallumi alquran wa taalim cheikh bi nee na loolu yàlla subhanahu wa taala da ciy soññe jullit bi
mu jàng alquran te di ko jàngale ak di saxoo li nga xamante ne moom mooy alquran xusuusan fi hada shahr rawatina ci weer wi ñu nekk nga xamante ne nii moom mooy weeru koor shahrul quran nga xam ne moom mooy weeru alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquran muy weer bi nga xamante ne nii yàlla subhanahu wa taala ci la wàcce lii nga xamante ne moom mooy alquran فالقرآن هو كلام الله حقيقة تكلم الله به جل وعلا lii di alquran jullit bi li mu war a gëm mooy ne waxi yàlla subhanahu wa taala dëggantaan la waxi yàlla dëgg la yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wax yàlla subhanahu wa taala mu màgg mu kawe bi moom moo ko wax muy ay waxam yoo xamante ne ni moom moo dëppoo ak màggaayam yàlla subhanahu wa taala wa sami'ahu minhu jibril dégg ko ci suñu borom subhanahu wa taala te moom mooy jibril mooy malaaka mi nga xamante ne nii moom la yàlla subhanahu wa taala dénk lii di waxyu moom la yàlla di yónni ci yonent yi mu leen di waxyu jibril moo ko dégg ci yàlla subhanahu wa taala daal koy toxal indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa nazzala bihi ila muhammad jibril daal koy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ballaqahu li muhammad sallallahu alayhi wa sallam jibril daal koy jotale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa hada min mu'jizati hada rasul te alquran bokk na ci kéemtaan yi ak miracle yi yàlla subhanahu wa taala defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu ummi la yaqra wala yaktub te mooy nabi sallallahu alayhi wa sallam avant yàlla di wàcc moom alquran dafa nekkoon koo xam ne jàngul daawul bind daawul liir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xamante ne ni ku jàngul la woon wa maa hada jaa bi hada alquran al azim ànd ak loolu yàlla subhanahu wa taala jox ko alquran ju màgg ju rëy ji nga xamante ne nii dafa yéem ñi nga xamante ne ñi ñooy arab yi nga xamante ne nii dañoo lot indi sax lu mel ni loo xam ne li nga xamante ne moom mooy alquran kii di nit ak junne lot nañ indi benn aaya ci alquranul karim bu mel noonu kon mu nekk loo xamante ne miracle la nekk loo xamante ne ni kéemtaan gu rëy rëy la gu yàlla subhanahu wa taala jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam cheikh bi mu ne nit ak junne lott nañ arab yi nga xamante ne ni alquran yàlla da ko wàcc ci seen langue muy langue arab lott nañ sax indi loo xamante ne ni benn aaya la bu ñu doon alquran karim te ñoom ñoo dégg arab déggin bu leer a leer a leer mënuñu sax indi aaya bu mel ni bu nekk ci alquran te loolu yàlla subhanahu wa taala miracle ak kéemtaan gu mu def ci alquran la jaa bi hada alquran al azim yàlla indi alquran ju màgg jooju wa huwa ummi la yaqra wala yaktub jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ne nii jàngul woon du liir du bind yàlla jox ko kéemtaan gu rëy googu noonu allamahu shadidul quwa yàlla subhanahu wa taala kii di jibril jàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko lii nga xamante ne nii moom mooy alquranul karim jàngal ko ci langue bi nga xamante ne moom mooy làkku xeetam te mooy làkku arab yàlla subhanahu wa taala wàcc ci li nga xam ne moom mooy alquranul karim توارثته الأمة جيلا بعد جيل فهو كتاب هذه الأمة هو القرآن cheikh bi nee na te xeet wi dañ koy donnoonte génération par génération bu dem am na génération bu ca topp boo xamante ne dañuy mokkal alquran yanu li nga xamante ne moom mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala cheikh bi nee na lii nga xamante ne moom mooy téere xeet wi moom mooy alquran karim waaye li nga xam ne moom mooy téere nasaraan yi te mooy yonent yàlla Isa téere bi yàlla wàcce woon ci moom mooy injil waaye téere bi nga xamante ne moom la yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muusa moom mooy at-tawraat te mooy juif yi téere bi yàlla wàcce woon ci ñoom moom mooy tawraat kon ñetti téere yooyu noonu te bi ci gën moom mooy ci ñetti téere yooyu noonu moom mooy alquranul karim fa hadihi alkutubu thalath at-tawraat wal injil wal quran hiya a'zamu alkutub ñetti téere yooyu yàlla wàcc yëpp ñetti téere yi moo ci gën a màgg ñetti téere yooyu bi ci gën a màgg moom mooy alquranul karim nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-tawrata wal injil min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan yàlla subhanahu wa taala di wax ci aaya bi di wax ne wàcc nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii di alquran mu nekk ak dëgg goo xamante ne ni day dëggal ci li ko jiitu ci ay téere muy tawraat ak injil tawraat yàlla wàcc ko ci Muusa injil yàlla wàcc ko ci Isa waaye mu nekkoon ak njub ñeel nit ñi waaye yàlla subhanahu wa taala wàcc li nga xam ne moom mooy furqaan te mooy alquran te furqaan mooy farraqa bayna alxaq wal baatil alquran yàlla subhanahu wa taala da ko wàcce mu séparé li nga xamante ne moom mooy dëgg ak neen fa huwa alquran wa huwa alfurqaan alquran ba léegi dañ koy tudde furqaan ci furqaan bu ñu ko waxee ci langue arabe mooy loo xam day teqale alquran dafa wàcc di teqale ak dëgg ak neen kon ba léegi bokk na ci melokaani alquran mooy furqaan mooy luy teqale mooy day teqale ak dëgg ak neen wa huwa dhikrul hakim bokk na ci melokaani alquran tamit mooy dhikrul hakim te yàlla subhanahu wa taala moo ko tudde noonu ci alquran alkarim fa huwa kitabullah azza wa jalla
moom mooy téere yàlla subhanahu wa taala wa huwa yuxaatibuka yaa man taqra'u alquran allah yuxaatibuka anta fi kulli aaya yow mi jàng alquran xamal ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak yow aaya boo jàng ci alquran yàlla subhanahu wa taala yow lay waxal falyuxdir qalbaka inda dalik wal taqra alquran bi xudur alqalb kon booy jàng alquran àndala ko teewlul sa xol xam ne yàlla subhanahu wa taala yow lay waxal xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak yow li anna allaha yuxaatibuka bihi fa taqra'u hada alquran wa taعtaqidu anna allaha yuxaatibuka bihi kon booy jàng alquran dangaa war a fas ci sa xol xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak yow te loolu ngëneel gu rëy la mooy ne yàlla mi ngi wax ak yow kon li la war mooy teewlu ak fas ci sa xol xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak yow fa tu'azzimuhu wa tujilluhu wa ta'malu bihi te loolu boo ko defee teewlu mooy di nga màggal alquran di nga ko wekk waaye di nga ko jëfee li nga xamante moom mooy ay santaaneem laysa almuraadu an al insan yaqra alquran bil qiraat as-sab'a wal 10 cheikh bi nee na nekkul jubluwaay bi mooy ne jullit bi mooy mu jàng alquran ci version yi nga xamante ne ni wàcc na yëpp te moom mooy qiraat as-sab'a wal 10 mu xam mokkal na alquran ci version yi nga xamante ne moom mooy 7 version yi wala 10 version yi aw ghayr dhalika min alqiraat wala yeneen qiraat yoo xamante ne ni moo xam na ko wala mokkal na ko naam hada shay tayyib cheikh bi nee na loolu lu baax la walakin al muraad al amal waaye li ñu jublu ci alquran mooy jaam bi mu jëfe ko al muraadu atadabbur bokk na ci li ñu jublu ci alquran tamit mooy jaam bi mu settantal alquran jëfe ko ataarruf ala al maana mooy jaam bi mu xam alquran lu muy tekki maanaay quran mu xam ko hada huwa tadabbur te loolu mooy settantal mooy jaam bi bu xamee alquran lu muy tekki mu settantal ko bu koy jàng taqra tataarraf ala maana al aaya booy jàng alquran nga xam aaya bi lan lay wax ci lan lay tekki aaya bi ci lan lay wax wa ida xtajta ila maraji tarji ila tafsir soo xamul aaya bi lu muy wax nga dellu ci li nga xamante ne nii moom mooy tafsir yi te mooy livre yi nga xamante ne nii jëlee nañ ko borom xam-xam yi bind ko ci tafsiru saxaaba yi te mooy saxaaba yi ni ñu firee alquran al karim borom xam-xam yi bind ko def ko ci ay livre tafsirul quran wa aqrabu shay tafsir ibn kathir rahimahullah te cheikh bi nee na li gën a jege boo bëggee xam alquran mooy nga di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy tafsir ibn kathir muy tafsir boo xamante ne nii tafsir ne quran baqara ba naas leeral alquran leeral gu mat sëkk wa huwa ajallu tafasir wa awdaxuha wa asaxuha tafsir ibn kathir rahimahullah cheikh bi nee na bokk na ci tafsir yi gën a màgg bokk na ci tafsir yi gën a leer bokk na ci tafsir yi gën a wér tafsir ibn kathir yàlla na ko yàlla yërëm nee na naka noonu tafsirul Baghawi ku ñuy wax Baghawi tafsiram tamit bokk na ci tafsir yi nga xamante ne dañ koy conseillé te tafsir la boo xamante ne nii bu résumé la guddalul bu baax a baax ci li nga xamante moom mooy firi alquran nee na daanaka sax mën nañoo wax ne dafa jël tafsir ibn kathir daal koy résumé daal koy gàttal daal koy tënk nee na tafsirul Baghawi te Baghawi moom mooy al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi rahimahullah nee na borom xam-xam bu rëy boobu noonu ñuy woowee al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi te tafsiram bu siiw boobu ñu koy woowee tafsiru Baghawi nee na mu nekk tafsir boo xamante ne dañuy diggal jullit bi mu cay dellu ngir bu bëggee xam lii di alquran lu muy tekk cheikh bi mu ne wa ala kulli xaal tafasir kathira lakin ajalluha wa axsanuha wa axsaruha tafsir ibn kathir wa tafsiru al-Baghawi cheikh bi mu ne ala kulli xaal tafasir yu bëri la téere yi ñu bind muy firi alquran yu bëri la waaye nee na ba ca gën a màgg te gën caa baax gën caa matale nee na moom mooy tafsir ibn kathir ak tafsiru al-Baghawi wa hunaka tafasir kathira nee na am nay tafsir yoo xamante ne yu bëri la ñu bind lakin qad la yaxlu ba'daha min mulahadat waaye nee na am na ci tafsir yu bëri yoo xamante ne nii am na ay mbir yoo xamante ne nii war nañ ko caa xoolaat walakin haadayni tafsirayn xaaliyayn min almulahadat nee na ñaari livre yi di ñaari tafsir yi amul ay erreur yoo xamante ne nii wala yoo xamante ne nii war nañ ko caa taxaw seetlu nasalullah an yuwaffiqa aljamii lima yuhibbu wa yarda nee na ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq jaare ñu ci loo xamante ne nii moom la yàlla bëgg te gërëm ko wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain